asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku jullit yi mbokku chrétien yi mbokku taalibe yi rawatina képp kuy jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala Baye Pape Niang di njiital association ànd taxawu ñu wéradi di assistance sociale bu AATGW social def te yàlla rek tax ñu dugg ci weeru koor 2021 mu nekk weeru sell nekk weeru yàlla suñu borom barkeel ñun suñu dund gépp nekk sax ci jaamu yàlla dox ci lu yàlla gërëm moo tax weeru koor baaxoon nañ di def di joxe ay ndogu baaxoon nañ di dimbali jaami yàlla yi te yàlla rek tax te lii nga xamante ni ñu ngi koy def defuñu ko ngir ngistal defuñu ko ngir wanewu defuñu ko ngir wane suñu daraja ndax lépp loo xamante ne yor nañ ko mi ngi bàyyee ko ci sunu borom jox ñu ko ngir ñu defaat ko ci jaami yàlla yi te yàlla rek tax ñu gënoon koo ràññee ci malade mental yi nga xamante ni ñooy dund ci mbedd mi waaye ba tey loolu ñu continuer di ko def waaye tey Pape Niang di yëngu ci assistance sociale moo am ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ca support santé mentale fële ca Greensboro North Carolina nekk ca diwaanu États-Unis di ma jàppale ci liggéey bi nga xamante ni maa ngi koy def ak ñi nga xamante ni moom mooy waa AATGW social wax dëgg yàlla ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndey Faatu ak képp koo xamante ni sunu borom tàggat na sa xol tàggat sa yëg tàggat sa yërmande doyloo sama jëmm ji ba lépp loo xamante ni am naa ko ci ay cas wala ma am ko ci lépp loo xamante ni maa ngi koy jóg di jaamu yàlla ngeen ni Baye Pape doo wéet ci jaamu yàlla googu noonu tax ngeen di yëkkati seen xéwal di ma ko jox ma ci jaamu yàlla te jëmmi yàlla rek tax ñu ngo at mi nga xamante ni mooy atum 2021 weeru koor wi ci weeru avril bii ñu nekk ñu fas yéene cee ànd ak ki nga xamante ni sunu mbokkum taalibe la nekk Baye Fall Kamalula di ki nga xamante ni moom moo di Baye Jili naam sunu jot joxuñu ren ñuy dem di joxe ndogu comme ni ñu ko daan defee ci yeneen at yi nga xamante ni moom moo weesu waaye sunu jot may nañu ñu jënd lépp loo xamante ni jëm na ci ndogu lu góor yàlla di barkeeloo lu jaamu yàlla di barkeeloo woor ba ngoon jot sonn ñu dab la jox la li nga xamante ni moom moo di tàndarma ngir nga safal sa gémmiñ jox la li nga xamante ni moom moo di café gu tàng jox la li nga xamante ni moom moo di mburu jox la li nga xamante ni moom moo di boisson loolu noonu dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg te lépp loo xamante ni dañuy dégg ni lii boo ko defee di nga am ngërmande yàlla ñun dinañ ci taxaw def ci sunu waar ba mu mat sëkk képp koo xamante ni jàpp nga ci ñu xam ni defal nga ko sa bopp képp koo xamante ni am nga yéene jàpp ci na la leer ni jàppal nañ la ci tey ñaan yàlla sunu borom lépp loo xamante ni def nañ ko ci sunu borom jox ñu ak ngërmande ñun kat waruñoo xaar ku ñu sant wala ñuy xaar ku ñu gërëm ndax lépp lu ñu yor yàlla sunu borom moom moo ñu ko jox te lépp nu ñu mel sunu borom moo ñu ko melal ndax yàlla bu ko neexoon tey mu def ñu ni mu def malade mental yi te bu boobaa duñ ci mën dara ndax ñoom defuñu yàlla lu tax sunu borom teg leen tawatu wéri di xel bi ba nekk ci mbedd mi ñun ñi mu dalul defaluñ yàlla lu tax yàlla teguñu ci mbedd mi kon su fekkente ni sunu borom jox nañu ay cër yu mat sëkk ñu mën a xëy dem di uti luñ dundalee sunu njaboot war nañoo mën a bàyyi xel ñi nga xamante ni gisuñu ku leen dimbali gisuñu ku leen taxawu weeru koor wi nga xamante ni nag mooy atum 2021 ñu ànd ci ak partenaires yi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale ci sunu liggéey bu baax a baax di ci ànd ak ñi nga xamante ni ñoom la yàlla tàggat seen i xol ñu yëkkati seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ma ko jox ma booleeg li ma am def ko ci jaami yàlla yi te yàlla rek tax ma ciy jiital ñi nga xamante ni mooy waa support santé mentale nekk fële ca diwaanu Greensboro North Carolina ak waa AATGW social ak waa jaayanteeg yàlla def te yàlla rek tax kon yéen bu leen ci des ginnaaw na ñëpp ñëw ñu ànd jaamu yàlla ci jaamam ñi gis ngeen tey fi nga xamante ni fi la ñu ñëw muy fii ci tali bu xonq di benn brak nga xamante ni mooy sama dëkkuwaay ñu jënd li nga xamante ni mooy ndox te ki nga xamante ni moom moo ko fas yéene séddale moom moo di Baye Jili 48 sachet ndox la sachet bu nekk di def 30 xaw ma 35 lay def ñu bëgg mu jox ko jaami yàlla yi ba mu jeex tàkk yamuñu ci loolu jënd nañ saaku suukar jënd nañ café jënd nañ boisson te dinañ ci boole téeméer 150 kilos mburu ngir moom Baye Jili buy joxe ndogu dara bañ a manqué ci ab ndogu ki nga xamante ni jox na ko ndogu bu eggee këram sax bu amee lu mu ndogoo sant yàlla bu amul lu mu ndogoo xam ni daje naag jaamub yàlla bi nga xamante ni moom la sunu borom yebal ci moom ngir mu jox ko ndogu duñu ci yem dinañ ci boole li nga xamante ni moom moo di beurre dinañ ci boole chocolat dinañ ci boole lépp loo xamante ni moom moo ci war a am ñi nga xamante ni nag ñooy yëkkati seen xaalis di ci def te soxlawuñu ku leen gërëm soxlawuñu ku leen tudd soxlawuñu ku leen sax ñaanal ñoom xam naa ni loolu ñu def jëmmi yàlla rek a tax ñu def ko dañuy woo Baye Jili mi nga xamante ni café rek lay def moom Baye Jili li tax ñu taamu ko jaamu yàlla rek ci jaamam ñi
ay ati at mag moom ñi ngi koy ànd di ko def kon ren su fekkente ne sunu borom indi na ma ci dimension bi wax dëgg yàlla ma war koy def te mënuma koo def dama koy jox moom Baye Djily mu defal ñu ko. Baye Djily at bii nga xamante ni mooy atum 2021 nan nga daan joxe ñi nga xamante ni yaa ngi leen daan jox ndogu nan nga leen ko daan joxe gisoon nañ da nga daan màjjal takk sa këll daal di dem wër jaami yàlla yi waaye ren mu mel ni xaw nañ la koo teggil tey lan ngay wax ci màjjal bii lan ngay wax ci ndogu yi nga xamante ni fas nañ ko yéene ànd ak yow ba koor gi jeex te yàlla tax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen bëggee waaye di jiital tamit ci nuyoo bi ak siyaar bi Mawlana Cheikh Idrissa di ko ñaanal gudd fan de gànd ak wér ak sutura sant ak teraanga waaw Baye Pape ñu ngi lay sant nag bu baax di la gërëm ak mboolem rijaal rek boo xamante ni ànd nga ko ci liggéey bi mooy association ànd taxaw ñu wéradi ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen bëggee waaw lii de ndigalul sang bi lañ ci am muy Cheikh Idrissa mu ne ñu weeru koor yi bu jotee nañuy wut ay café wut ay ndox mu sedd di ko indi fii ci tali bi di ko jox jaami yàlla yi dañ naan takk nag sunu ndigg daan aw ci tali bi topp ci tali bi dem ba nu mu tuddati sax Malika plage yooyu yëpp doon ko màjjal suñ ñëwee daal di jënd café ak suukar ak la cay dem segg ko dem jox ko jaami yàlla yi tey nag suñu borom indi xéwal ji loolu def duñ def lu rek di sant yàlla xam ni jamono moo di doxee nii xam ni lépp lu nekk rek te nga nekk ci te gëm ko allah kulli alin suñu borom dina ci jaar ay bunt yoo xamante ni dina la ko yombalal lii moom dañ ciy sant bu baax rek waaye di ko sant tamit Cheikh Idrissa di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def yàlla na saa borom man loo leen ko ñu koy gën di man ndax Cheikh Ibra Fall nee na ki la raw mooy ki la dàq joxe xéwal goo xamante ni mi ngi dem ci biir jaam yàlla yi ndax nee na boo ñëwee fekk góor yàlla yi dem nga bëgg leen a dab mu ne nangoo la joxe ñam rek waaye te nangu tuuma kon nag képp ki nga xamante ni mi ngi joxe ñam allah kulli alin bu fekk bàyyiwu ko rek suñu borom dina ko yóbbu fa nga xamante ni fa lay yóbbu gaa yu baax yi kon nag ñi ngi sant bu baax tey gërëm rek di sant Pam ñaa bu baax ci doole laa ilaha illallah yàlla na saa borom yàggal taxawaay bi. jaajëf Baye Djily wax dëgg yàlla Baye Djily tali bu xonq la nekk fii lay joxe ndogu fii lay yem waaye du tey ñun tamit yamuñu ci loolu yamuñu ci joxe ndogu yii rek am na yeneen ndogu yoo xam dañ koy joxe nan lañ koy joxee damay dem solu yëre ko tumuranke yëre koo xamante ni damay ñëw ci yow yelwaan la ñaan la ngir nga dimbali ma ci lu ma ndogoo su fekkente ni jox nga ma xam ne yow am nga bay joxe kon yow soxla woo ndogu su fekkente ni joxuloo ma diis ma sa kàddu xamal ma ni ma ñàkk gi ma dal ba tax ma ñëw di la yelwaan moom moo la dal su fekkente ni yàlla wàcce na loolu ci yow wax dëgg yàlla dinañ la yóbbu ci benn boutique jëndal la ravitaillement bu doy nga mën cee dund yàgg sa njaboot ba weer wi dee te jëmm yàlla tax tey def nañ ko ci ñaari nit xam naa incha allah ay fan yu néew di ngeen jot vidéo yooyu noonu te noonu lañ ko fas yéenee defee te it ni nga xamante ne noonu la ñuy solo kenn mënuñoo xàmmee ci beneen facette lañ koy def sàkku ngërmande yàlla kañ koy def it wax dëgg yàlla duñu ko wone moom ndax li ñu koy defal yàlla rek moo tax ñu koy def adduna bii nag dafa nekk kër goo xamante ni loo fi liggéey rek mu seey loo fi liggéey mu seey kon fexee la liggéeyal ëllëg yomal xiyaam gi nga xamante ni dëkk la boo xamul loo fay fekk lépp loo dégg ni baax na war nga koo jiital ci sa bàmmeel nañ wàññi ni ku caaxaan bi fo bi cakkaay bi puukara gi wanewu gi nañ ko wàññi te xam ne ñun ñëpp bàmmeel mooy ñuy mujjee association taxawu ñu wéri di ànd ak Pape Niang assistance sociale AATGW social la solution des malades mentaux jërë ngeen jëf